Nalen soxna ci nuyu nana ak refe ma yang ci jamm ma ngi sant bu ba soxna ci dañ ñewoon fi ci Gambie ngir daldi jël serigne bi nga xamne mom moma wolu won ngir ma jël ko interview waye dama ñew fekk ñu ne dal dafa daw liko waral dafa ëmbal ay jigéenu Gambie ma bëggona xam ndax lolu deug la deug la man lu ma nax ri moy ma jëgër bi nga xamantene neeku fi dafa tukki ana tay lan la koy wax soxna ci mak da Je ne sais pas si je suis un peu plus de temps.